waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu sëñ Cheikh Bass maa ngi leen nuyu lu bare bare di la sant itam lu bari di la gërëm déglu naa kàddu yi tabaarakallah sa kàddu yi rafet na lool ak kàddu yi mbokk mi doon wax léegi rafet na lool jotal na moom lay mi ngi jégalu waaye jàppaluñ kenn dara ci suñu xol wallaahi laa sim jàppaluñ kenn dara ci suñu xol kooku it xamut waaye jéggal nañ ko te ñaan suñu borom jéggal ko sëñ Muntaxa ni mu ko waxee kilifa ak ñëpp la te dafa boole ay jikko yu baax yu bari rafet ndax mënoonu mag foofu dàq noo jaamu yàlla ëpp ñu Pastef ci diggam ak sëñ Tuuba ba noppi gën ñoo woyof di defarakat kilifa gu mel na nag ku ko am da nga koy sant di gërëm te di ko ñaanal mu yàgg te wér kilifa gu mel ne tam ku ko amoon loo ca naqari da nga ko war a muñ amaan nag ba nga xamee ne amu ci lenn loo naqari kon moom jëlal naa njabootu sëñ Basiru waaye man topp ma kenn naq lu ma waay wax ci sama der bii wallaahi la asim baal naa la jéggal naa la te ñaan saa borom jéggal la man foofu laa nekk sëñ bii nag wax léegi wax na wax ju rafet wax ci matériel la day mel ni dafa dugg ci xol yi la fa ne mu génn ko dafa mel ni itam daa xam lépp ndax ni mu wax rek noonu la demee protocole beeg nit ñi yàq ñi góor yàq yi moon wax rek ñooy jëlee wax di ko yóbbu feneen sëñ Muntaxa nag day sëñ Tuubaa que sëñ Tuubaa ñëpp fay daje yow xam nga yaa ma gën a xam que sëñ Tuubaa ñëpp a fay daje ndax lépp dafaa nekk àddina ak àllaaxira dafa am ñoo xam ne li fi indi nit ñi ak li fi nit ñi indi ñi nga xam ne nag li fi indi nit ñi la yitteel duñ coow duñ xuloo ñi nga xam nag li fi nit ñi indi moo la yitteel la xew ñooma ndax ñooy wër fenn bokkuñu fenn ndax dañuy wër rek fu loola nekk ñu nekk fa ñoo ne woon ca bu fi sëñ Tuubaa ne ñu jóge topp ci ay doom ba bi sëñ Abdu Lahat nekkee sëñ Saaliw ñooy ñeen ci kër gi di ruubale ka yàq ka femis ngir bëgg a jëriñu loolu nag dafa metti waaye nag yàlla dana nit lépp te yàlla na ko nit ba mu gën a leer man de sëñ Muntaxa jàpp na ne kenn ko bokk ci sëñ Tuubaa doo ko garambaasu wala doo ko naka su doon nga di ko teg ci daram te yàlla dogal na man mii ak Murtala Mbàkke moom ragaluñ ko yàlla bind ndax bu la doomi sëñ Tuubaa yi ngeen daan discuter xam la xew da nga mën a wax ak ku ne sëñ Muntaxa amu ci lu ñu naqare ba di ko wax ak moom loolu sax luñ gis nag tam war koo def wala déggu ko ba jëm wala lu ko fakkasal suñ ko xamee dañ dem waxtaan ci ak moom ndax moo na mbëgg mën noo jur waaye may na ko ci boppam ci woyof may na ko ci boppam ormay sëñ Tuubaa ji mu jox ndax dafa am lu ma gisoon ci sëñ Saliou ci moom laa ko gisaat mooy ormal sëñ Tuubaa ak gëm sëñ Tuubaa fonk ko bay barkeel ci sa doom ak say sët loolu gis naa ko sëñ Muntaxa kuy barkeel say doom ak say sët nag kon sa rakk du waxe nag kon sëñ Muntaxa man xam naa ko bu baax waaye nag politiciens yi di ñooy ruux ñi xamut waaye yàlla baax na dana nit lépp daal day am ñu ne ci gannaaw nit ñi di wax te ñoom duñ feeñ di leen def loo ko wax loo ngir boo nee nit ku xamut nag ngir ku bëggee alal ju néew mën laa tax a wax loo waxut wala def loo defut yàlla xam na ko kon nag maa ngi leen sant di leen gërëm tey ñaanal ñëpp jàmm maa ngi sant jaboot sëñ Basiru yëpp di rafetlu seen tànk ñëwoon fii démb yàlla dogal na bi ñëwee itam minu sëñ Murtala waaye bon naa sëñ Murtala
bañ gisee ko sëñ Mourtada moom fa mu nekk fa mu nekk fi ma ne la nekk wala fa ko raw ndax pëstee fa ko taalibe dañ xam ci moom sëñ Mountakha loolu la ko seereel moom suñu digg ak sëñ Mountakha dafa leer nañ dara newu fi lu rafet rek a fi ne ñi bëgg a yàq nag nanguwuñoo liggéey wala ñii dabb nag te bëgg nguur jox leen pas ñuy wane ak jege sëñ Mountakha di ko xuppee nguur wala di ko woon ñooy wax lii ñooy def lii rek waaye amul benn mujj wax ju jëm ñu boo waxee wax loo xam ne neexul état wala nangam ñu xam ko wël ko ci sëñ Mountakha moom ku ci wax orma ji ñu war a jox dëkk bi tañ xañ ko te sëñ bi du ko xam loolu tax ñuy wax waaye noonu waxuñu ak sëñ Mountakha benn baat xalaatuñ ko sax ci àdduna sëñ Mountakha suñu kilifa la suñu sëñ la suñu wayur la dëggal naam suñu mag la waaye léegi day sëñ Tuubaa di sëñ Basiru kon ba mu doonee suñu baay yàgg na waaye ba mu doonee suñu maam yàgg na di suñu sëñ foofu la nekk foofu la suñu pas-pas foofu la ne waaye nekku ci leen wasalaamaaleykum wa rahmatullah